mu ne ma Zeynab buñ demee ca conférence ba dama lay bàyyee nga wax aaya yi nga xam ni ñoo ñëw ci tuub ak ahadis yi man ma wax li ci jumhurul ulama wax oustaz Muaz mu leeral ba mu leer nañ man sama waxtaan ma koy joyal fi ma mëne mooy man yàlla nee na yonent bi nee na loolu laa gën a mën mënuma leneen lu dul moom